bu ñu dee wax ak njàmbaar ci béréb bi ñu toll ci bis bii suma xel dana dem ci borom bis bi mu di Cheikh Abdoulaye Mbacké muy jëmm joo xam ne képp kum dajeel da nga topp ci moom boo na meeg bi mu di nit koo xam ne li nga xam ne noonu la ko shaayir bu waxee rek wa kun rajulan in ataw ba'dahu yaquluuna marra wa hada al-asar nit koo xam ne bu fi jógee ku ñëw gannaawam rek te amul seet da nga ne ah waa jële fii la jaaroon lii mooy jeex itam ba léegi waxtu woo duggee Tuubaa rek foo geesu da nga gis jeex itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrukum fi jaahiliyati xayrukum fi islam yi ki gën ci yéen te ba ngeen tuubagul mooy gën ci yéen ci ba tey bu ngeen tuubee mooy ki ci man ki ci ëpp fulla ki ci ëpp fayda ki ci gën a dogu ki ci gën a mat ay jikko ki ci gën a bëgg lu baax Cheikh Abdoulaye Mbacké dafa defoon boppam murit boo xam ne dafa mel na yeneen murit yi jaay njureel bi ko Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu jur mel ne keneen a ko jur fonk ko nag fonk boo xam ne dara mënu koo weesu def ko tool boo xam ne daf cee dal di bay ku ko jege mu soññ la muñ aw ŋàññ aw xas safu ko ku ko mere safu ko ci yoonu yàlla yu mu nekk ak liggéeyal sëñ Touba ndax xamoon na ne liggéeyal sëñ Touba mooy njëriñal adduna ak alaxira ndax nit koo xam ne ku ko sopp rek bu yemal xiyaamee ba nga xam ne ñi texe rek la seen xar kanam di leer ki ko soppoon rek xar kanamam day leer rawatina kon ku ko liggéeyal daana waxtaan tuuti ci liggéeyal sëñ Touba ak nañ koy defee insha allah kon jàmbaar moom lu mu seq ak ay moromam rek dana ko jël woon ci leen wala mu ëppale leen ca sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom tabaraka wa taala dafa sopp jàmbaar ba ci rey jaan sax